fas yéene liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad ci tool Xaadim Rasul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم sëriñ daame tey ji masak kullalëf ci yonnen baag yàlla ak Bamba nag sëriñ daame tey ji masak kullalëf ci yonnen baag yàlla ak Bamba nag li ngay wut ci ñi ñett yàlla nang ko am te yow yàlla boo dañ di jiitoo ka bég bu bis penc baayit bu neefaa ku man na jóg ram yal nang fa rusloo ku jóg bu bëri yépp dee walwal yi ñëw ba kenn desul yal na ngay mbër ma mbëri yépp wek te yal nang fa am pay gulem gépp pay gu nit ñépp xaj ndax ku lay sopp jag ku ñuy ñee kanaw yal na lay ñee kanaw sa ndam yal na rëy tey te ëppit ëllëg te foo tollu it yal na ngay jëm kanam di dog mépp ndog tey ku lëf mën la dog te yal nang fi yàggit di jëf wépp yiw lu dee woon nga dekkal lu baaxul nga fekk sa mbir yal na gën mépp mbir yal na ngay defar ndaw di la biire it mépp mag ku lay sopp yal naw yiwam ëpp xel ku lay topp yal nay ku ñuy ñeeka yëg sëriñ Abdu mboolem li may wax ci yow teew mag manam yi bayit laa fi teg te kët doonte am naa lu dul yi bayit ma fab jox la santal te ñaanal ma nag kon ñaan rek la ñu mën a def ñaan ko ci am du jeexal waaw alhamdulilah noo ngi koy ñaan nanu xëcc ba yóbbu nu ñoo ñee jëkkoon ànd ak ñoom nu tàggu ca ñoom ànd ak ñoom jëm fu ñu jëm mu jëme nu fu fam lañ jëmee loolu rek lay ñaan jërë ngeen jëf noo ngi sant